seen loxo ah daal tubaarkalla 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 ok tubaarkalla ah waaw day leer gu fàggoo ak lëndëm lëndëm leer gu fàggoo ak lëndëm lëndëm ah ñaan doo ngay bunt ak sarxe ak ñaan daal mooy bunt bi waaw leer gu fàggoo ak lëndëm lëndëm ñaan ak sarax rek daal ah doy na waat lool ah ñaan rek tey digal ngóor gi aussi ñu baral seen loxo li ñuy def daal nañ si gaaw nañu baral seen loxo tuuti waaw nañu baral seen loxo ndax leer def mu fàggoo ak lëndëm te nit ñi yokk ñaan rek nañ dolli ñaan tey sarxe nag waaw nañu sarxe yàlla nag baax na yàlla nag moom dara tawu ko de yàlla dara tawu ko waaye nag nañ dolli ñaan baax a baax nañ dolli ñaan daal waaye man si ñaan daal na ko def rawat na luy dolli dal ak luy ubbi waaw taxawaay daal laaj na taxawaay rek yàlla nag bu yaakaar tas li ñu yaakaar daal te rafet si njort yàlla bu mu tas waaye day laaj na taxawaay de ndax lëndëm day mi ngi si wetu leer waaw góorgóorlu rek te it di waxat nit ñi doolee muñ rek te taaxiru waaw nguur gi nag li ñu leen mën a ñaan rek mooy ñu baral seen loxo lu ñuy def daal nañ si gaaw dañu baral seen loxo waaye day tubaarkalla masha Allah ñu ñaan rek comme yàlla mu ne at ut ni astajib lakum ñaanu may la nañ ñaan rek jullit moom li mu am mooy ñaan te dundee yaakaar nag waaw te waat nit ñi ñoo taaxir rek te yokk dolli muñ waaye nag ndax tey balaa taw feexe ñëw foog xat-xat am dañuy doolee muñ rek te xam ne yàlla ngi si yoon wi te nguur gi gën a am taxawaay moom daal nañu gën a góorgóorlu rek nañu gën a am taxawaay te baral seen loxo nag waaw loolu moom parce que soxla nañu ko def dañu gën a baral seen loxo waaw xalaat yi nag rafet na waaw donc yéene ji rafet na lool gis nañ aussi cette volonté de réussir waaye nag laaj na taxawaay it nag est-ce que nañu am yaakaar lool si ñoom lool ñu gën a góorgóorlu waaw moom daal taxawaay bi moom na gën a am waaw te it di leeral rek moom daal lu lépp leeral rek jafe-jafe du am nañuy gën di ginde askan wi rek waaw moom daal nañuy communiquer li ñuy wax communiquer waaw loolu daal gars yi soxla nañ ko nit nag amul volonté am ak yaakaaram yàlla nag mooy sottal lépp waaye nañu gën a di jokkoo ak askan wi di gën a leeral waaw nga defee rek soo yàlla daal yaakaar mën naa bañ a tas waaye laaj na taxawaay de waaw ñu dolli ñaan nag ku ne daal la nga mën ci ñaan def ko rek yàlla may leen ndam te dolli dal waaye daal yàlla baax na kon ñu ngi ñaan rek yàlla gën a dëgëral taxawaay te dolli xewal ak wér jërëjëf